fan yi passé ci burdu bi war na mat ñetti fan ñeenti fan sama ay kilifa sëñ Babacar Abdoul Aziz daf ma woo wax ma ni ma dafa bëgg man ma waxtaan ci jumaa ji ci jàkka ji ma ni ko dinaa fa jëw ba ma ñëwee ma waxtaan ci cadre boo xam ni dama jàpp ni su ma namoon lenn li war naa am kersa bu toll ne ak xorma bu toll ne bàyyi néegu yàlla ba xel bàyyi jaami yàlla ya fa tëdd xel waaye yëg naa ni am na ci Sénégal ñoo xam ni yàq rek moo leen di tax jóg am na ñu ko gisee neneen ni ba may waxanteeg xale yi way ni leen bàyyi leen doye di way yeneen i way yu dul kër Alaaji Maalik ñii samay seede lañ maa ngi leen jàpp billahi allazi la ilaha illa huwa amul at yi passé bi ñuy gàmm te woowuma ay bokk yoo xam ni waa kër maam borom Touba rek lañu maa leen di invité sama bopp ñu jóge Mbuur ñii fekk nañu ko ñii ñëpp Mbuur lañu jóge bu ñu ñëwee buubu Ngom bu ñu ñëwee damay wax ñoom Abdoul Aziz Mbaye ànd leen ak buubu ngeen woy salli ala Muhammad bu Sëriñ Touba dañuy woy ba tànt bi di riir man dama xam li xew fekkewu ma fu ñuy yàqe bokkuma ci ñuy yàq beneen bi ci des sama baay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz bokk na ci ñi ma jëkk a yebal Touba man ak mu may jëkk di dem Touba dafa ni naa jëkk jaar ci kër sëñ Mor Mbaye Cissé te njaaree booba mi ngi tuddee sama baay doom joo xam ne mag la woo na ko sax ba ci suñu kanam génn na àdduna yàlla ko yàlla yërëm ñu jógee fa continuer boobu sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ñu invité woon délégation bu mag la ñu woon bi ñuy dem am nañu Touba ñetti fan xaw ma ñeenti fan sa Mbàkke wax ñu lam ñu wax ba ñu demee ñu jëm ci sëriñ bi toog fa ba suñu waxtu ñibbi si jot ñu dellu si waat ñëw sëñ Abdou Lahad toog naa moom sëriñ Chouaïb bu Mbàkke toog naa moom Baye Abdoul Qadir toog naa moom sëriñ Saliou Mbàkke teraanga yi ma mujj a defal dinaa ko wax ñëpp dégg ko dama dem Touba am mbokk mu jóge Mauritanie amoon ci moom yitte waaye di sama wëllëre wax ma ko ma ne ko man maa la yóbbu ba Touba ma woo sëñ Chouaïb bu Cissé keroog moom ma yóbbu ba ci góor gi sëriñ bi ba ma yegsee yaram baa ngi xaw a sutante ma am lu ma fa yéem lu ma gis li nit ñi bari xaalis bi ñu teg ci loxoom nëbbu ci nii dara nii la ko def muy jàll ci gannaaw di wat ma ne ñi ci gannaaw de ku ci ragalu yàlla tey sa affaire baax ba ma waxtaanee ak moom ba pare mu ni ma waaw boo sëriñ Chouaïb bi ni ko yóbbul Habib dalal ko bu dalal ma defal ñu berndeel ñu teraanga yi macha allah ba takkusaan jot ñu julli mu ni sëriñ Chouaïb bi dama nga woon ma Habib ma ñëw ñu waxtaan ba pare mu ñaan ma jóg di dem ba dugg ci oto bi sëñ Chouaïb bu mel na ku muy ëyyu naan ma sëñ Habib ñu boobu ñu ngi waaj a départ ma taxaw mel na kuy wàcc mu ma toogal ma yegg si mu jël benn enveloppe ñu ma kii sa papa nee na moo la ko jox nga yokk ci essence ma ni ko waaye Chouaïb man ñaan bi mu ni ma moom moo ma ko jox te du ma ko delloo ma denc ko ba ci ëllëg sa mbokk ma tàggoo di dem moom laa joxoon enveloppe ba bokk ma ni ma Habib enveloppe bi dee ngi nii ma ne ko ubbi ko mun ma ma ne ko waaye ubbil mu ubbi ko mu fekk ci 500 000 francs ma ne ko da ngay jël 250 000 yi waaye dinaa la ci tegal beneen 50 000 may la ko mun ma Habib lii bari na ma ne ko waaw waaye sama ngor mayu ma ñu ànd ci kër Sëñ Saliou mu defal ma teraanga yi ma koy ba kooku dinaa ñëw di wax lu ñaaw wala may am feneen fu ma jëmale sama wax Mbàkke yal nañu yàlla musal ci ñi ñu topp te gëmuñu ñu mbokk yi kàddu yaa ngoog di kàddu Serigne Habib Sy mu maam Abdou Aziz